salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex. sëñ bi dañoo bëggoon waxtaanee tey gi loo xamee ni suñ mbokku jigéen ñi ñoo fi yónni di ko laaj saa su nekk. ñoom surtout ñoom aawo yi. ñoom aawo ñoom ñooy faral di laaj genre ñoom yi seeni laaj la waaw ñoom wujj la ñu bañ ku bañ koo xam ne bëggul am wujj nan lay def. yàlla barkeel ci def tawfeex xéewal. waaw ñaar nag laa lay njëkk a digal bi ci njëkk mooy dégg ndigal te wàññi wax ju bari tey wàññi laaj. waaw ndax tey sa jëkkër wàcc ab Ismaïla ak si rek nga ne ko ceeb be jeex na xamoon nu mu yendoo day fuñj kanam foo ko fekk ma ngay mer fekk yow bu gisee wujj xale boo xam ne du ko wan loolu rek mu takk. waaw ndeysaan képp koo xam ne yàlla suturaal na muy sëy ak nit yàlla def xéewal ñoom ñaan ñuy sëy ñu déggal borom këram waaye wax naa fi wala xadd karam naa banni aadam képp koo xam ne bind nga ko nga ibbi miim yépp dugal ci sa tur ak sa turu borom kër jël ndox moo xam ne yaa ko jàppoo fajar wata jigéen ñi dee leen julli ñoom moom jàpp nit ñi du ñuy julli tànk màggatul dégg nga daal di boolee loolu ndax dee mu garaaw dee day gëm loo nit waaw léegi nga jël ndox moom nga xoojee ko saafara si nga fexe toog ko ci ñam nga lekk sa borom kër lekk ci incha allah du la war ba noppi dana la bëgg loolu ba noppi seen diggante yàqu-yàqu du ci am ndax am na ñoo xam ne ñu ngi takk ñaari jabar waaye war la ñuy def takkulu dañoo war waaw dañ naan dañoo yokk njaboot waaye yokkuñu njaboot yow tey dama lay jox misaal koo xam ne dëkkaloo ko fu baax dëkkoo woo ko nu baax doo wax ak moom yéen a ngi meroo saa su ne te moonte ma ngi def ay effort jigéen ñi def effort nag laay wax waaw dégg nga faa nga jël ko côté boobu am ñoo xam ne moom waxuma la 8 sax waaye jëkkër bu mu nee takk 12 mu gën dégg nga ndax dañoo déggu ndigal waaw loolu nag mënu sotti ndax jëkkër du morom sang la dégg nga du nawle sang la dégg nga moo waral jigéen boo nekkee di sëy ak sa borom kër war nga góor ci lépp loo xam ne tey jii mën na koo satisfaire ba noppi yow it góor gi war ngaa am yërmande gu doy ni sa soxna lépp lu mu soxla nga jéem ko cee jàppale mbaa xam nga ni di dimbali sa soxna ci sa wërsëg bokk na ci liy yokk wërsëg bokk na it si loo xam ni ndeysaan kilifa ñëw na ci man sama benn xarit moo ma ko doon wax Seydina Omar ndeysaan maa koy nuyu kilifa ñëw na ci man sant ma aw liggéey ma digal ko lu yomb ma ne ko fexeel sa kër boo àggee nga ut ab bëy nga rey ko fa nga toog ko ñëpp xéewalu mais daf koo def yàggul léegi mu ne ma liggéey bi sotti na mais damaa ñaan yow misaal yow xoolal loolu ni mu yomb mais yow li ngay ñaan kër ga day yomb gaaw mu jàpp lool parce que njabootam bégloo na leen dégg nga ndax xam naa ko daji sama waay kilifa la waaye sama waay la waaye côté boobu moom da cee xaw a kii tuuti nit ku nekk am na catam amul problème na ku baax waaye côté njaboota ba cee xaw a kii tuuti dégg nga waaw moo tax ma sonal ko tuuti waaw dégg nga ndeysaan bu ne meloon ni ab jaañeen moo mën a toppatoo kër waaw ñooñu xam nga dañoo foqale seen lekk day doy moo tax te dama leen a salal waaw dégg nga dama cey am sama benn xarit ndeysaan dafa baax pap waaye nag moom këram moom dara du fa manqué waaw doone amam demeewul noonu waaw waaye boo àndeek moom lu mu romb jënd yóbbaale dégg nga loolu dafa jaral roy ci nit dégg nga kon it gars yi nañ koy def te mag ñi daan nañ digale naan booy ñibbi dem sab kër lu mu bon deel yoo gàddu am mbuus wala am pañ waaw ndaxte bokk na it ci loo xam ne sunna la dégg nga di ko defaale te it day yokk wërsëg si kër mag ñi nee nañ kuy dugg këram di duggaale dara du ñàkk wërsëg mukk day am wërsëg te ba noppi nit ñi niñ koy bëggee da koy jaaxal dégg nga kon ku dem liggéey wala mu dem fenn buy ñëw donte aw mbuus mu ndaw sax ay bong wala yu ñàkk xorom na ko indaale wala ay orange ak yooyu bu indee jox ka nga xam ne mooy kilifa kër gi ne ko seddale waa kër gi yëpp xéewalu dégg nga loolu bu koy def wërsëgam dana yokk te it dana am gudd fan dégg nga
nga ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax. te nag soxna yi nañ leen di dimbali si suñu wërsëg dégg nga waaye soxna yi di leen dénk ni sëy bu baax da ngay jéem a di waxtaan ak sa borom kër di jéem a di déggoo moom ndaxte sëy doonu si ñu ngi sëy rek kilifa kii la déedéet partenaire ngeen it benn côté. ndax bëriwaat na góor yoo xam ne nga gisee ñu sori fu nekk seen àdduna conseil wu jigéen moo leen fa àggal de. wallaahi ñenn ñi nag duñ wax. waaye bëri na góor gooy gis mu am daraja gu ne wala mu am xalaat bu ne wala mu taxawal société boo xam ne boo ko rombee nga ne kii yow kii du nit xalaat bii ku ko jox fekk jigéen a ko wax ci biir laat moo ne kon pourtant boo defoon nii ndax seen xel yàlla daf koo ñawal foofu yàlla moo xam lu tax mu tàggal leen foofu dégg nga moo tax parité mënul am ndax jigéen góor du mës a tolloog moom dégg nga waaw léegi nan ngay jëlee pied moom di xëccoo ndaare du yoon de góor mbaam la ci gàttal boo xoolee loolu yow mbaam mooy xëy suba ñu génn kër ga te du ko neex ñun ñii dañoo sonn de mbaam mooy xëy génn kër ga te du ko neex mooy liggéey bu ko dul neex mooy wut xaalis ba noppee du ci lekk ñaata góor ñoo du lekkee seen kër bëri na de te ñoo joxe dépense ñoo xam di dépense ba xamul lu muy saf léegi yow kooku nuy xëccee ak moom naan da ngay liggéey ni moom moonte nit ñëw na fa mat xàccloo ko mu ne ma dafa bëgg a liggéey nangam ak nangam moo ci nañ ko bëgg a financer bu ma waxee sama borom këkkëtëkk ma ne ko ñaar laa lay wax yow nooy doonee reen xam nga liñ naan reen mooy ku topp ci buur yow jabaru buur waaw jabaru buur ma ne ko yow reen nga yow dangaa toog di noflaay ko noppal bu la neexee nga tëdd sa néeg boo toogee ba pare téye sa kii dugg sa TikTok dugg sa WhatsApp dugg sa YouTube ñun dañoo sañ a def loolu yow fu la neex nga dugg lu la neex si journée bi nga def toog fi nga toog boo amee soxla nga ñaan sa borom kër mu may la dégg nga lépp looy def nga def léegi kii bëgg laa dugal si liggéey boo commencé liggéey soo amee soxla soo ñaanee sa jëkkër duñ góor yëpp lay mën a may dañ naan la ana di ngay liggéey bul liggéey toogal sa kër nga yar say doom toog sa kër di noflaay dafa neex dégg nga kon na ci jigéen ñi di jéem a góor bu nag sa jëkkër amulee doole toogal demal liggéey boobaa bu nekkee sa borom kër yàlla dafa dogal amul yenn doole yi mën ngaa wuti liggéey waaw boobaa utal liggéey dégg nga donte looy def sax sa weer nga am ci dara teg ci loxo ngeen mën a njar seen njaboot ni ngeen ko bëggee lenn kay laa dul d'accord waaw comme daal kooku noonu daal kamay wax ak xam na yow yor benn jabar mënaloo ko lu bëri ba noppi nag bëgg a dem takkaat keneen daf ma wax de ma ne ko ñaar laa lay xamal du bañ nga takk de wala bañal la dara de waaye ñaar laa lay waxal sa jabar ji pour dëgg rek neex dafa am malnutrition waaw ndax ni mu tuutee noonu normal parce que non nit da nga koy xam man damaa xam nit dégg nga ma ne ko kii dafa lekkut yow mii déjà yow suuroo ñaari jabar dangay sa bopp rek suuraloo kenn bëgg a suural ñaar waaw léegi yow ko da ngay sonal sa bopp yow kii suurut sa lekk rek ba mooy base nit yow kii defu ko yow nga bëgg di xool beneen jigéen ak di ma ci wax di ma ci sonal ma ne ko saay mu ne ma naam ma ne ko saay kii demal nga wut leneen waaw demal nga wut leneen nga fexe njaboot gi bëgg dégg nga ndax boo tollee benn jamono takk beneen jigéen boobaa dafa war waaw ndax mënoo di am yenn alal yi am kër gu baax am oto wu baax am benn jabar ba noppi it bëgg beneen jigéen di génn ci mbedd mi di ko wëri dégg nga wala di wax ci mbedd mi boobaa kooku dañ naan ko mu takk mu indi xool benn néeg mu jox ko soxnaam wala bu ko yàlla mayee doole mu jëndal ko benn kër tabaxal ko mu dëkk fa kookoo tax ñu naan borom ñaari jabar ndax jamono neexul bu njëkk mag ñi dañ daan dëkk benn kër da ngay dem àll ba kër séelu bay sa tool jigéen ñi am seen toolu bopp nga am ñeenti jabar yi ngay gis kee di jaar liggéey wuti ji toolam lu muy safalee cinam kee di jaar di wuti ji toolam lu mu safalee cinam kër ga du bëri coow waaye léegi da ngay gis nii tey koo xam ni ma ngay sëy yow waxuma la dara waaye sa kër dara mënu faa jag location nga dëkk dund gi demeewul noonu nga takk ñaar ba ñett boobaa lu la dal yaa ko teg sa bopp am na yoo xam ne du bañ nit ki takk waaye gis nga nit sa doole fa mu toll yamale ko fa parce que jabar duñ ko mat dañ koy man dégg nga waaw doo tëb ne mën naa takk soxna rek nga takk soxna déedéet na fekk sa man toll na ci
dégg nga ci xel ak ci xalaat ak ci doole ndaxte nit ki bëriwaat na dégg jamono fi mu toll du góor baax na jigéen baax na bëriwaat na waajur bu lay may ab doomam dafa am lu mu ca yaakaar dégg nga daa am lu mu yaakaar ci doomam jooju dégg nga da ngay gis waajur jigéen joo xam ne ma ngi sëy mais ma ngi jimbali waajuram léegi nag yàlla bu la suturaalee yow ngay am dara boobaa mën ngaa takk ba juróomi soxna yaa xam mën nga takk ba ñeenti soxna yaa xam dégg nga yaa xam li nga bëgg mën ngaa takk say soxna yu baree bari tey soxna am na fu ñuy toll bu ñu boo xawee am ay ñeent mën nga bàyyi kenn ku nekk nga utal ko lu muy kurti lu ndaw dégg nga moo xam ne ñuy jaay wala yooyu loolu kenn bañalu ko kenn dégg nga waaye am na fu jigéen di toll sañ naa sàkku ñaan goo xam pour leeral rek pour ñi nga naan ñi xam ñoo naan waru ñoo jox jigéen di tax du am wujju déedéet dafa am cause principale yoo xam ni góor mënu koo am ba noppi di takk waaye saa ñëpp a bëgg am jabar yu bari waaw léegi dama lay laaj kilo or baax na waaw ñaari kilo gënu ko moo gën foofu juróomi kilo mu gën a neex ñeenti kilo mu gën a baaxati dégg nga waaw mu ngi noonu rek foofu rek nga koy nat dégg nga waaw kon yooyu ne ci nit ñi bàyyi xel bu baax dégg nga jigéen joo xam ne yàlla suturaal na ko muy wér di yaa xaxaaru 306 mu koy wéetli gis nga yàlla di def xéwal mu ko wéetli ba pare jël potu ndox gàllandiku ci yàbbiwaat ko ci pot mi fexe jëkkëral na ko jëfandikoo jëkkër jooju da koy déggal ba illaa yowu diin duñ werante si dara ba tax mag ñi kenn du ñoom waaw yàlla na yàlla barkeel te def xéwal bu baax dégg nga ok jërëjëf sëñ bi xam naa ne aawa ñoom dégg nañ sa wax xam naa dinañ ko mën a jëfandikoo kon li ñuy ragal wujju yëpp adresse bi moom moo nekk benn braak wetu hôpital yàgg maar téléphone yi nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di ñaan rek bu leen fàtte bés cloche bi ngeen abonné seeni commentaire tamit niñ ci mën a ñëw rek dinañ ci ñëw di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si